tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar ba seen des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su ne bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi bul fàtte abonné cloche de notification bi amee vidéo bi partage commentaire mu ngi noonu lu ñëw si vidéo bu amam solo nekk ay révélation yu pertinent waaye ay analyse yu pertinent yoo xam ne nag mën nañ ko ginnaaw ay kàddu yoo xam ne moom Omar Sow yëkkati woon na ko fii dinañ si ñëw ak ay révélation ay jàngat comme ni ñu koy defee saa su ne mu ngi noonu mbirum ki nga xam ne nag moo di Macky Sall moom si ab émission mu yëkkati woon ay kàddu wax que ne nag Macky Sall am na temps ak temps ngeen coow li nga xam ne nag am na fii bu décompte li mu génne loolu lépp moom Omar Sow wóolu woon nañ ko fii na lan moo tax posé wuñ ko ay question si mbir moomi loolu di leen si ñëw def si li nga xam ne nag moo di ay révélation ànd si ak patriote yi mu ngi noonu di leen wax comme ni ñu koy waxee rek bu leen fàtte abonné bés cloche de notification bi waaye aimé vidéo bi partage commentaire ñu teewlu ko. waaw man li ma jaaxal mooy procureur de la république moom bi mu woowee fan yële Oumar Sow lu tax mënu ko woon laaj ni ko yow vidéo bii dañ ko waroon yóbbu ba pare ñu laaj ni ko yow lii yaa ko wax nga ne Macky Sall am na ko est-ce que yow li nga wax nii c'est sûr est-ce que c'est li nga wax c'est wóor na quoi laaj ko moom bu dee ne li mu wax c'est sûr am na ci preuve loolu kay dossier bu mag la waaw Sénégal dañuy bàyyi am na yoo xam dañ koy bàyyi muy jàll quoi. mais Oumar Sow mii nekkoon conseiller ci Macky Sall bu dee moo toog plateau ñi wax mu assuré ne jënd na avion 40 milliards kay loolu kay bi moom fan yee biñ ko woowee kay loolu moom procureur mënoon na ci prononcé bu baax moom daal doy na war am na yoo xam ne moom bul comprendre quoi waaw jet privé bii kii di wax nii Oumar Sow mii jet privé bi mu wax ne Macky Sall jënd na ko dégg naa ñu ne moom xam nga moom xëy na peut-être ñemewu ko dawal ndax xam na déjà njaaxum yi mu def xam na dégg naa ci ñi koy wax dégg naa ñu bëri di ko wax ñu ne da koo loué quoi xam nga am na ay société yoo xam ne boo amee jet privé wala nga am bateau boo amee bateau yooyu noonu mooy bateau yooyu nga xam ne day mel ne hôtel ci biir mën nga leen ko jox quoi ñu koy loué moom dégg naa ñu jet privé bi da koo loué de waaw da ko loué de mais am na ñu ne yor na ko de te Oumar Sow mii conseil am la woon xanaa ñemu toog ci plateau yi di fenn la Macky Sall li mu sàcc Macky Sall moo tax gis nga mille milliards yi Sonko waxoon boo demee sax Macky Sall sàcc na lépp 1000 milliards yi Sonko doon wax Macky Sall koo xam ne jënd na jet privé lu ne am na ko am na kër Maroc am na kër Amérique ah Macky Sall am na kër si yeneen réew yi sax yoo xam ne kenn xamu ko Macky Sall la ñu noonu rek li mu yor ci alalu Sénégal journaliste boobu doon na wax ne or yi mu doon rawale Dubaï te loolu ba léegi kenn weddee ko lu tax ñoom porté wuñu plainte journaliste bi mooy journaliste bi doon wax fan yii dama fàtte turam xaw ma Pape Sané xaw ma voilà nee na Macky Sall doon na yul rawale ay or Dubaï xaw ma ñaata kilo loolu ba léegi lu tax ñoom porté wuñ ko plainte su fekkee loolu diffamation la bu dee ne ay waxul dëgg te nañ ko porté plainte xanaa moom Macky Sall li mu fi def 2012 ba 2024 suñ la waxoon dëgg ñoom lañ def sax kenn waxu ko ci ay rapport xanaa xamoo loolu Macky Sall li mu def dëgg kenn waxu ko ci ay rapport waaw ñoom buñ la nettali woon dëgg la ñu def kenn waxu ko ci ay rapport ñooñu maanaam li ñu yàqee alalu Sénégal sax mënoo ko comprendre mënoo ko comprendre tey buñ ko doon wax sax da ngay jàpp ne kii day manipuler wala day lépp wala day créer li muy wax c'est pas vrai loolu ngay wax ñoom dañoo yàq alalu Sénégal dañ ko yàq carrément sax boo xoolee 2012 2024 boo xoolee ñaata doomi milliards ñoo dugg biir Sénégal kenn mënu koo xayma ci bari ñaata doomu milliards ñoo dugg Sénégal mais fu mu toll nii mënoo xam fu mu jaar bu nu waxee ñaar def nañ ci ay BRT rek def nañ ci ay TER rek def nañ ci ay autoroute rek waaw di la wax yoo xam ne teguñu ko fenn. gis nga réew pour mu dox réew xam-xam mooy doxal loo gis ci àdduna xam-xam a koy doxal waaye gis nga Iblis bu bëggee yàq day fexe ba dof yi jiite day fexe ba dof yi di waaraate
Iblis noonu lay def. nguuru Macky Sall nag nguuru Iblis la woon boo xoolee genre gii ak ñim ne koy Farba Ngom ak ay nit ñu doyadi nit ñoo xam ne dara fanaanul seen bopp ñoo ne woon ci réew mi am sañ-sañ am fit loolu nan la réew mi mën a demee nañu waxante dëgg rek. yàlla nag bu bëggee soppi réew day jël ay boroom xam-xam ay nit ñu nite ay nit ñu maandu nit ñu jub yàlla noonu lay yàlla ku mu dimbale rek askan mu muy dimbale ci ay nit la koy jaarale maanaam ñooy falu nit ñu comme nii ñoom Sonko ñëwee nit ñu baax nit ñu jub nit ñu jàng ragal yàlla. waaye nguuru Macky Sall moom Iblis a ko faloon xam nga li yàlla di fale Iblis tamit dafa am gouvernement am yonent bi am gouvernement am voilà. Iblis des fois day fal ay ndawam Iblis day fal ay ndawam nguuru Macky Sall nag noonu la ay médiocre ay dof ñoo jiite woon réew mi ñu leen doon waxal tamit nekk ci plateau yi ay dof ay nit ñu maanduwul donc lii rek lii moom bu mu bett kenn la xew ci réew mi su fekkoon ne ñoom Sonko dañoo ñëw lépp baax rek man damay tiit dama naan waaw li ñëw nag lépp yàqu Cour des comptes wax génne mu leer naññ. voilà moo taxoon liñ doon xeex daal jar na ko alhamdulilahi rabbil alamin c'est bu xam nga jàng xam nga nit mënu ku ci nekk rek dafa am domaine boo spécialisé wu xam nga boo jëlee par exemple ko xam ne alxuraan rek la jàng maanaam jàng na alxuraan mën na koo firi nga bugg ko ne kaay jàngal ñu kaay jàngaleel ñu anglais xam nga du dem am ñoo xam ne seen jàng ci mathématique lañ jàng ñoom loolu lañ xam ñii wàllu droit àtte lañ xam ñii wàllu finance ay chiffres lañ xam ñii wàllu économie xam nga ñu fi newoon dañoo jàng mais état maanaam leader ni ñuy jiitee kooku dañ koy former ay nit ENA la ñuy génnee ñooñu ay leader dañuy génn pour wala liggéeyal état nekk ñii ay gouverneur ñii ay préfet ñii nekk ay magistrat voilà maanaam état foo dem ci àdduna bi dafa am loolu ñoo xamante ni dañ leen di former pour ñu war a jiite pour ñu war a gérer formation la voilà ñoom Sonko nag foofu lañ génne foofu lañ jaar dañu nekk ci administration voilà ñeneen ñi nag bon ñii da nga naan juriste la voilà kii ne lii la spécialisé wu kii ne ci lii kii ne ci lii yooyu yëpp baax na Abdoulaye Wade laa gis ne moom macha allah waaw waaye Macky Sall lan la jàng ñuy wax ay affaire mii nag yu demee noonu Macky Sall xam nga xoolal ni mu yoree réew mi Macky Sall xamul c'est pas un homme d'état waaw donc et cetera xoolal opposition bi rek ay ñoom Bougane da nga naan lan ci lan la spécialisé wu Bougane lan mooy domaine am Barthélémy Dias lan mooy domaine am Khalifa Sall lan mooy domaine am ci lan la spécialisé wu ñoom jaaruñu ENA de voilà donc c'est pas des gens yoo xamante ni mën nga leen confier ab réew voilà te ñoom tamit beneen bi aussi man ku ragalul yàlla ku xamul jàngul xam waxi yàlla am ragal yàlla man bëgguma ñu dénk la lu toll ni réew bëgguma sax ñu dénk la yenn poste de responsabilité yi man loolu laa gëm